suñu borom subhanahu wa taala dana la wuutal, wala yàlla na nga wuutal kiy joxe, yàlla na ko wuutal la leen lu gën li mu joxe. beneen mi di ma ñaanal naa ko yàlla na nga yàq ki nga xam ni yàlla na nga yàqal ki nga xam ne dafa tey alalam naa koo jox ci yoonu yàlla li mu desee fu si néew yàlla na ko yàqal. bokk na ci njëriñu sarax ba léegi day laabal ki nga xam ni moom moo ko moom ci ay bàkkaar ak ay rëcc yoo xam ne dal na ko alal jooju. même alal ji rëcc bu nekkoon ci alal ji boo ci dee saraxe bu dee takku ba lew na rek su boobaa mën na am sarax boobu dindi rëcc yooyu, ndax suñu borom nee na xuz min amwaalihim sadaqatan tuzakkihim bihaa. bokk na ci njëriñu sarax du wàññi alal, da koy dolli barke. ndax jëli neen ci Abu Hurayra mu wax ni maa naxasat sadaqatun min maalin, yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam ni saraxe de wàññiwul alal waaye da koy dolli waaye da ci yokku barke. nit ki nag ginnaaw bi saraxe am na yenn yoo xam ni sàttal nañ ci moom buy saraxe mu def ko. bi ci njëkk mooy al ixlaas, nit ki bu dee jox ci yoon yàlla na sellal te suñu borom dong tax, ndax yàlla nee na wa maa umiru illaa liya'budullaha muxlisiina lahu diina hunafaa. yàlla nee na digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma, waaye bu ngeen may jaamu ngeen ko sellal, ndax yàlla moom lu rafet rek la bëgg, waaye nag lu sellit moom la bëgg. suñu borom del waxaat ni mooy xisa bi aaya bi mi nga wàccoon ci Ali ibn Abi Talib mooy wa yut'imuuna ta'aaman ala hubbihi miskinan wa yatiiman wa asiira. waaye nag li tax ñuy joxe alal jooju ñuy leen miskin moom innamaa nut'imukum liwajhillaah, dañ leen di jox ngir yàlla rek laa nuriidu minkum jazaa'an wala shakuuraa. dañ leen di jox waaye bëgguñu ngeen tàgg ñu ci àdduna, bëgguñu ngeen bañu ci àdduna, waaye nag dañ koy joxe rek ngir suñu borom subhaanahu wa taala tax. ku nit ki lu muy joxe bu mu tax bu kenn tax na suñu borom subhaanahu wa taala rek tax mu koy joxe, ndax yàlla moom laneen loo ko dugal loo ko boole kaneen mu maanu ca bàyyi laa kooku ba xam dan mën a nana dara. kon looy def na suñu borom subhaanahu wa taala tax, ndax nee na wa maa tunfiquuna min xayrin fali anfusikum, lu ngeen def ci lu baax day seen bopp a tax. lépp lu ngeen def ci àdduna ci lu baax dépensé ko te yàlla te ma tax rek di ngeen ko fekk ëllëg yawmal qiyaama dencal leen. waaye lu ngeen def te mu sama jëmm tax rek ëllëg it danaa leen ko dencal fay leen fay lu gën li tax ngeen ko doon def ci àdduna.